waa kan moo may woo heure bi xanaa xaalis la may jox ci tabaski bi allo asalaamaaleykum. waa moo Souloukhou yow lan moo tax su ma la wooyee sama numéro du ma la jot. kookan la. ah kon xamee ma xam nga yow yaa ko tey. kookan la patate chaude. yow kon tabaski bi moo tax nga bloqué ma man ñaanu ma la di Souloukhou yow yaa waxaloon sa bopp danga may jëndal tissu ak savon naturel. non bul wax loolu ma patate chaude. instant bi nekkuma Dakar maa ngi Mali. Bamako laay tabaskee. loolu sa affaire la laa wax deewal Mali fu mu ne. allo. kii ku muy coupé yow. kii këram laa jëm leer na man mu ngi këram tëdd naan Mali laa nekk. xool ko ak ñaawaayam bi xamul naa ne kii nekkul Mali. Souloukhou. Souloukhou. hey ana sama xar tabaski bi. patate chaude. kon man si mbedd bi laa foree ba ndekete. yow li may maa ngi Mali. waxuma la maa ngi Mali de dama ni la si dem Mali laay lekk. bul ma sosal de li ma la wax leer na si dem Mali laay sàqami laa la wax. fan su Souloukhou nga Lagocomedy mu ngi lay yëgal ne saison 1 Souloukhou bi dafay waaj a jeex moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de Souloukhou la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de Souloukhou bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages ba pare defal leen ci sous-titrage en anglais pour ñi nga xam ne dañoo bëgg Souloukhou ba pare doon jàngale anglais ci suñu sous-titrage yu ñu doon def ci vidéo yi vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 Souloukhou bi di agsi parce que saison 2 Souloukhou bi moom ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.